mbokki talibé maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di sant yàlla bu baax mi nu may fekkee waat jotaay bi di ko ñaan mu nangul ñu ko di sant yàlla bu baax itam ci weer wi nga xam ne moom la ñu tàbb nii muy weeru Saxbaan weeru mag di weer woo xam ne weeru yonente bi daal sallallahu alayhi wa sallam Saxbaanu shahri loolu bari na ci xadis yu mu rot donte bari na wax itam wax ne ramadaanu shahru ummati rajab shahrullahi Saxbaanu shahri nag dafa rot ay yoon loolu kon day wane ne weeru yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam waaye weer yi itam mën nañ ne weeru yonente bi la ndax teraanga ji gën a rëy mooy aaya bi suñu borom wax ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima mooy suñu borom wane ne moom ci moom day julli ci yonente bi moom malaayka bi aaya boobu ci weer wi la wàcc weer wi itam rasulullahi daa wax ne daaka shahrun yaghfulu nnaasu anhu weer la boo xam ne nit ñi dañ ko sàggane dañ ko umpale itam xam nit ñi bu weeru rajab ñëwee dañuy tàmbali ay jaamu yàlla yu bare bari di ko def waaye bu weer wi gënee dem rek gis nga dañuy gën di néew doole ñenn ñuy bàyyi fi ne ñu bari fi ne dañuy woor ci rajab bu ñu ko woor ci Saxbaan bu fekk yonente bi lim da ëpp lu mu daa woor mooy weeru Saxbaan mu daa woor léppam sax moom sallallahu alayhi wa sallam kon weer woowu weer wu tedd la wu sell la wu bari ngëneel la rawatina itam sëriñ bu mag bi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ci la feeñ ci bisu fukki ak juróom mu nisu Saxbaan loolu di loo xam ni at yëpp waxtaane nañ ko muy lu ami firnde sëñ bi ci moom waxal ko boppam ci ay nett li jokkaloo ba àgg ca moom bindikat yi ci yoon itam ñi ci jot a wax ñëpp loolu lañ wax gëstukat yi itam ñëpp loolu lañ saxal ba ci Rawdu Rayaahiin nga xam ne ñi gën a xóot ay gëstu ñoom it loolu lañ dem ba firndeel ko waaye itam guddi nisfu Saxbaan googu nag sax laa bëgg tey nu taxaw ci moom di guddi goo xam ne gu am ngëneel la xam nga adduna day lu gàtt te gaaw wëy te doomu aadama lim fii dund lu néew a néew la balaa yàgg lépp jeex suñ mag bi dégg naa ci mujj gi ci njaaree mas naa génn kër ji bari lool mu ne kër ji de balaa yàgg de pàkk bii dara du fi nekk da nga fi ñëw doo fekk kenn maanaam lépp xum laje lu mu xum rek dana tas noonu daa dana doxee waaye dundu doomu aadama daa gàtt fi ne téeméer at mënoo ko fi am moom te fi ne feenu jëm ne ginnaaw dund gi keneen dund gën a dafay dara goo xam ne yëmul fenn moom xaw nag boo ko bëggee am xéewal yoo xam ne du jeex mukk xaw nga góorgóorlu ci biir góorgóorlu googu nag suñu borom danoo taw feexal ay bis yoo xam ne ay jamono yoo xam ne day dolli ngëneelam gën a feddali ay xéewal gën a yokk barke bi ak nangu gi nga xam ne moom lay nangu ci jamono yooyu ba tax na bis yi wuute guddi yi wuute jëmm yi wuute gis nañ weeru koor ku ne xam na ne maanaam suñu borom def na ci gëneel loo xam ne defu ko ci beneen weer shahru ramadan alladi unzila fihi alquran gis nañ lu mel ne fukki fan dégg nga yi jiitu tabaski juróom-ñeenti fan yooyu wala yaalin asr wal fajri wala yaalin asr yaalin asr wax ne mooy fukki guddi yi nga xam ne moo jiitu bisub tabaski bi fukki fan yi njëkk ci zil xijja fukki fan yooyu yonente bi daa wax ne bis yooyu mooy yi gën ci at mi ci jaamu yàlla nga xam ne loo ci def rek yàlla da koy nangu gis nañ laylatul qadr maanaam di bis boo xam ne moom suñu borom ci moo wax ci alquran ne xayru min alfi shahr nga xam ne kon bis yi am na ci lu suñu borom tànn mi ne ajjuma si yonente bi wax ne mooy sangu bis yi jamono yi am ñoom it sang nit ñi itam am ay sang rasulullah mooy sangu nit ñi Sëriñ Tuubaa ma ko doon noonu moom it doon na ko di sangu gaañi dégg nga gis nañ bërëb yi itam noonu yonte waxoon na ne makkatal mukarrama tey ca xaram ba boo fa jullee maanaam rakka bu ne mook téeméeri junni rakka ñooy tolloo bu fekkee da nga ko jullee ca bërëbu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca xaram boobu mook junni rakka ñooy tolloo maanaam moo ko gën sax la wax afdalu min alfi salaati dégg nga fii ma siwaahu illa al masjid al haram mi nga guddi gi itam gis nga ci mujj guddi gi noonu la gënee li des ci guddi gi yëpp mooy sulusu guddi gi nga xam ne suñu borom da ciy wàcc
di wax ala min mustaghfirin fa aghfira lahu man yasaluni fa u'tiyahu man yastaghfiruni fa aghfira lahu hatta yatluqa al-fajr. loolu bis bu set lay am. waaye nag bu dee leer nisfu min Sha'ban bu dee guddi gi di wàjjul ni mu fekk war a juróom ci weeru baraxlu moom suñu borom da koy def ba jant ba socc bëccëg ba ca topp loolu moo ko wutale kon am na bis boo xam ne kon mi ngi jub si boo xam ni ci bis yi ëpp solo ci at mi la bokk bari lool ay ngëneel ak i tawféex yu ci am ndax am na bis yoo xam ne tey boo ko màggalee comme Laylatul Qadr boobu moo xam boo ko màggalee mel na ne juróom-ñetti fukki at nga dundal xam nga loolu sëñ bi lu am solo la loolu fi ne boo ko dundee ñeent fukki at mu ne nga màggal ko xam nga loolu ay junni at la te seetloo ko moo tax bis yu mel noonu am solo te at mi boo seetloo bis boo xam ni dafa am ngëneel lu toll ne lii guddi gi am moom wax dëgg yàlla bëriwu ci fi mu ne lu mel ne bisu gàmm jullit ñi ñoo am ijmaa ñoo dëppoo ci bis boobu waaye fi ne amul xadis bu rot buy wane ne bis bi maanaam nit ñi la demee boo gisee ñu wute ci bisu gàmm gi looloo koy ni bisu isra wal mi'raj itam jullit ñi ñoo ci am ijmaa ñoo ci dëppoo waaye amul xadis bi ñu ci misaal bu ko tegtal waaw moo tax bu weesoo Laylatul Qadr guddi gi mooy koo xam ne am na xadis yu ci rot xadis yooyu nag dafa bari ay wax waaye xadis yu bari la yoo xam ne ngir dax noo ko lépp yóbbut tàmbale ko ci xadisu Sayyidina Muaz ibn Jabal radiyallahu anhu mi nga xam ne dafa wax ne yattali'u Allahu azza wa jalla ala xalqihi laylata nisfi min Sha'ban fa yaghfiru li jami'i xalqihi illa li mushrikin aw musaahin mooy suñu borom day yër nee na xoli jaamam ñëpp ci guddi nisfi Sha'ban gi nee na bu ko defee ñëpp it lay jégal ndax mbindeef yëpp lay jégal ba mu des ñaar mooy kuy bokkaale yàlla ak dara ku koy boole dara mooy ku jàpp ne jeneen yàlla am na rek ku bokkut ak yàlla bi ak musaaxin mooy koo xam ni daa ëmbal ci xolam maanaam dara ak mbokk jullitam wala beneen jaam fekkee da nga am koo noonu wala koo meronteel wala koo xam ne ko ëmbal ci sa xol dara yéen ñaar mosul leen di bàyyi du leen ci boole ba keroog ngeen di lijjanti seen diggante waaye neen ku dul ñaar ñi suñu borom dana la jégal ci guddi googu xaddis boobu moom salafi yi ya nga xam ne ñoom salafi yi képp ñooy weddi xaddis yi nag moom ñi ma gis ñu koy weddi mooy albani moom nangu na xaddis bii ma wax nii xaddisu Sayyidina Muaz moom nangu na ko moom nee na bu wër la indi na ko ci bërëb yu bare ci ay téere bokk na ci al-silsila saxiixa indi na ko wax ne xasanun saxiix noonu la ko waxee dégg nga waaye ñi koy weddi mooy gaa yi nga xam ne ay salaf yi lañ mooy Ben Baas ak Usaymin ak kan Fawzan ak Ben Jibril foofu ma Jibril waajo ñooñu donc ñoom laa gis ñu ko weddi ñoo xam ne dañoo xam ne guddi gi amul benn ngëneel waaye ca jamono taabi'un ya ba jamono ji dañoo xam nga wéy ñoom xam nga boo gisee mag ñi am na fii ci magi réew mi ñoo wala borom xam réew mi ñoo xam ne fu masatul ci suñu kilifa yu baax yi dañoo xam ne suñu magum daara la ñoo xam nga suñu magum daara mooy yow maanaam da ngeen a bokk daara ji rek waaye bi ne maanaam soxla wu la xam nga tur yow boo xam ne moom du sa morom ci genn wet am suñu morom daara waaye gaa ñi itam xam nga ñoom suñu magi daara rek lañ xam nga ñi moom yegguñu xam nga ay benn jibril ñoom ñu ngi dund moom Fawzan Fawzan bi moom yeggul ba mu baax yeggul dégg nga waa ji itam noonu benn baas noonu ñooñu ay suñu maanaam ay jànkat lañ rek jàmbar lañ nii daal waaye maanaam am nañ jafe-jafe itam ndax am na luñ saxal ñoom ci ay fatawaa yoo xam ne amuñ ci benn dalil bii nag moom ay fukki xadis da ci ron yoo xam ne borom xam ne dañ ko yàgg nangu ñoom ñu ñëw taxaw ne da nga buñ ko nangu moo tax xadis boobu kon fi mu ne xadis la bu sax boo xam ni dégg nga imam Bayhaqi nga xam ne ma xaatimatul xufaas indi na ko saxal ko ak Tabaraani ak Ibnu Hibbaan ak Ibnu Abi Aasim dégg nga ak ñeneen ñu bare
dégg nga waaye boo gisee Seydina Muaz rek nettaliwu ko am na ñeneen ñu ko nettali fi ne xam naa boo déggee dama na bu weer bi tàmbalee fi ne ñu tàmbali ay jataay yoo xam ne dañuy taxaw ci xadis yëpp ndax man dañuy wax yu bari waaye buñ duggoon ci asaanit yooyu dañuy gis ne ñoom lañ cay wax nii daanaka du am solo la te demewut noonu itam ci bari bari mi nga waaye xëy na loolu jamono ji di ko may ba tey Sayyidna Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu moom it da koo nettali Sayyidna Abu Bakr as-Siddiq da koo nettali wax ne suñu borom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yanzilu llahu azza wa jalla ila samai dunya laylata nisfi min sha'ban fa yaghfira li kulli basharin wala fa yaghfiru li kulli basharin illa li rajulin mushrikin aw fi qalbihi shahna dégg nga am na benn riwaay boo wax ne fa yaghfira li kulli mu'minin illa al-aaq wal musaaxib nee na suñu borom day wàcc ba ci asamaan su jege si ci guddi fukki ak juróom ci baraxlu kii bu guddug nisfu Sha'ban nee na dana jéggal mbindeef yépp ba mu des ñaar mooy koo xam daa boole yàlla dara wala xolam mu am kum ci ëmbal dara ab sabaan kum noonoon wala kum jàppanteel wala koo xam day toog ak bokk diggam ak ay waajuram ku doog ay waajuram kooku du ko ci boole ñaan ku dul ñooñu suñu borom dana jéggal xadis boobu ba tey moom Ibnu Hibbaan moom nekk na ko ci saxiixaw Ibnu Hibbaan wéral ko ak Bayhaqi itam dégg nga ak ñeneen ñu bari am nay wax moom it wax yooyu itam borom xam yi tontu nañ ci waaye ñooñu rek nettali ko ba tey am na keneen ku mel ne Seydina Abdullah ibn Amr ibn al-As nettali na ko wax ne yonente bi daana wax ne sallallahu alayhi wa sallam yattali'u Allahu azza wa jalla ila xalqihi laylata nisfi min Sha'ban fa yaghfira li ibadihi illa isnayni musaahirin wa qaatili nafs noonu la ko nettali Seydina Abdullah ibn Amr ibn al-As wax ne yonente bi daana wax ne suñu borom day yër xoli jaam ñi ci guddi gi di nisfu Sha'ban fukk ak juróom ci baraxlu nee na bu ko dee dana jéggal ñëpp ba mu des ñaar ku ëmbal xol maanaam koo xam ne daa noonoo kenn wala mu ëmbal keneen dara ci xolam ak koo xam ne daa rey nit te tey ko ñoom du leen ci boole xadis boobu ba tey moom it imaamu Tirmisi yi nett na ko ci sunan Tirmisi ak imaam Ahmad ibnu Hanbal dégg nga ak ñeneen ibnu Lahi'ata da cee ne waaye ibnu Lahi'a moom gars yi dañ ko yem waaye ku jàmbaar la woon gane ak borom xam bu mag a mag la woon gis naa Usaama al-Azhari yi ñu def ci gëstu bu am solo fi ne mujj gi nag daa am daa jaawale mujj gi daa jaawale ay mbir di nettali dara far jaawale nettali leneen moo tax ñu gars yi ne waa ji xarisam kenn du ko jël nga loolu dañ maanaam lu tëddal bi ne lii maanaam ma ngi koy nettali booba xam nga maanaam ne booba tàmbaleegu te jaawale xam mujj gi xam nga ci nga day mag daa dem ba màggat di nettali di jaawale yenn xadis yi ñu ne nag kii xadisam xam nga xadis moom ñoom léeg-léeg li ñuy bàyyee ab xadis lu doy waar leneen waaye ba tey ñooñu rek kooku rek nettali ko am na keneen ci saxaaba yi ku ñu wax Sayyidna Abu Tha'labat al-Khashani nettali na ko nee na yonente bi daana wax ne yattali'u Allahu ila ibadihi laylata nisfi min Sha'ban fa yaghfira lil mu'minina wa yumhila al-kafirina aw wa yumli al-kafirina wa yada'a ahla al-hiqdi bi hiqdihim hatta yada'uhu noonu la ko nettalee mooy yonente bi nee na suñu borom dana yër xoli jaam yi ci guddi gi nee na jullit ñi gëm yàlla ñëpp it lay jéggal yéefar yi moom mu néggandiku leen bàyyi leen ba xam danañ dellu ginnaaw ak dañ tuubam déet nee na ñi nga xam ne ñu ëmb ci seen xol ak coxor nag ëmbal ko keneen wala kiñaan nee na ñooñu da leen di bàyyi ba loolu ñu génn ko seen xol mu doog leen caaboole xadis boobu it ba tey Bayhaqi moo ko nettali ca Shu'abul Iman wax ne mursalun jayyid Tabaraani indi na ko itam ci al-Kabir dégg nga Haythami itam indi na ko wax itam maanaam ñoom liñ ci sikk waaye maanaam bu fekkee boobu maanaam ñoom dañoo wax ne ki ci ne ku ñu wax al-Ahwas ibnu Hakim moom lañ ci sikk waaye ba tey du xadis yooyu rek am na yeneen saxaab yi ci misaal Sayyidna Awf ibnu Malik nett na moom même xadis bi wax ne yattali'u Allahu azza wa jalla ala xalqihi laylata nisfi min Sha'ban fa yaghfira lahum kullahum illa li mushrikin aw musaahib nee na suñu borom day yër xooli jaam yi ci guddi googu yi jéggal ñëpp ba mu des kuy boole yàlla dara ak koo xam ne daa ëmbal ab safaan mbokkam maanaam mu am kum jàppal dara kum noonal wala kum bàyyanteel wala